لا إله إلا الله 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 أعوذ بالله بسم الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk julit yi mbokk talib yi ni baye xel no ngi len di nuyu julit ak mbokk julitam nuyu moy assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di ci jital Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaanal baax Serigne Amdi Fall mom Cheikh Mon Benda mbokk yi xam ngeen ne tay ji la talata yemok ñetti fan ci octobre 2023 muy bis bi nga xam ne ci lañu fàttali ko jàmbaari l'islam Sidi Ibrahima Maam Cheikh Ibrahima Fall nu ci ñaanal baax nag Serigne Bassirou Fall alquran mi nga xam ne ci itam ci taxawaayam la bis bi nosoo mbokk ñi desuwaat nag fas yéene àndat ak yéen en direct ci kër Sidi Ibrahima Maam Cheikh Ibrahima Fall fas yéene ànd ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi lépp loo xam ne xew na ci biir ëtti kër Maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñu fexe faa dem taatanal leen ko mbokk yi nag ñu leen di fàttaliwaale ne ñu ngi leen di jaalewaale Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng di ñaan sama borom yàlla dolli ko njëgal ak yërmande mbokk yi kon dik daje ma ànd ak sama caméraman Serigne Mahamadou Mamoun ñu dem nag ci biir ëtti kër Sidi Ibrahima yi fexe ba fépp fu mu ci doon rek ñu taataan fa ay kàddu jébbal ko bokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel jërë ngeen jëf لا إله إلا الله لا إله إلا الله ñoo ngi leen di nuyu leen siyaare mu mel ni noo ngi fii ci ëttub Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng li nga xam ne tey jitaan na dëkkaale jeeg suñu borom subhanahu wa taala waaye yàlla dëppale koog ne bis bi nga xam ne naka jekk daan nañ ko taxawee di ci màggal di ci barkeelu ci jëmm ju sell ja Sidi Ibrahima Maam Cheikh Ibrahima Fall tey jii nag ñu ñëw fii bi ñu ñëwee nuyu ak Serigne Saliou Fall moom Mamadou Moussa Fall waaye mu joxaat kàddu gi Serigne Mbacké mu fas yéene waxtaan ak bokki jullit yi ci kii nga xam ne moo fi bàyyi ko muy Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng bu noppee itam lu ñu ci mën a toftale ci bis bi nga xam ne mooy bisu Maam Cheikh Ibrahima Fall rek ñu barkeeloo ko ndax albarakatu lil mutabarakin bismillah. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci ndigal sëriñ bi sëñ Saliou Fall mu sëñ Moussa Fall maa ngi yëkkati kàddu yi ni ngeen ko sàkkoo wax ci ñaari xew-xew yi nga xam ne moo fi am dajatee ji muy ñaari yoo xam ni bi ci ëpp yëpp am solo waaye dafa mel ni sarax si ci jëmm ji nga xam ne moom la ñu ñaanal muy sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng yàlla na yàlla yokk leeram yàlla na fa daje ak maamam ak sëñ Tuba ci seeni mbaax foofa lu ñu fa yéene lu mu fa bëgg rek am ko fa yàlla na ko yàlla def xew-xew la boo xam ne bii itam ma des na ni aw métit la aw tiis la waaye itam ma des na ca sant yàlla bu baax a baax a baax ndax moom yàlla dimbali na ko ba bi mu koy jël ñu ne ci bis boo xam ne bi moom la ñuy waajal di tey jii di bisub suñu maam Cheikh Ibrahima Fall di bisub murit yëpp di bisub lislaam bépp ndax bis la boo xam ne bi ci la ku tedd ki sëñ Touba di léppam di sunu lépp ci la ko gërëme ci lam doon liggéey ngir yàlla ànd ko ak moom kon bi bis boo xam ne bi bisu fayu la bisu payoor la kon moom bu ñëwee dajeeg loolu dañ ci sant yàlla rek waaye di ko ñaanal rek moom la ca gën lépp rek mu am ko yàlla na ko yàlla defal loolu kon loolu moo dajale tey jii moo doon jëmm joo xam ne ji ko ju baax la nañ ko waxee fee bañ koy jébbal boroomam nit ku baax la te ab taalibe la te nekkub taalibe rek doy na sëkk ak mbaax loolu moo ne woon ci moom nangoo liggéey nangoo déglu ndigal nangoo jëfe ndigal nangoo def lu baax ci jullit yi ci njaboot gi kon kooku mooy sunu kilifa gi nga xam ne wàññeeku na jóge fi tey jii waaw duñu ko jooy nag ndax li ma wax moo tax
ndax li mu taseel te muy sunu ñu am ci yaakaar kon moom dañ koy dollee ñaanal rek yàlla bu ko cat topp ca fee mu jëm te sa borom gëjël fi lu mel nii ba li nu bëgg ànd ak sunuy kilifa ànd kook taalibe yi def ko ngir yàlla defal nu ko noo ngi ci sant yàlla bu baax a baax di leen sant itam ci ñëw bi ngeen ñëw ànd ak nun ñaari bis yi nga xam ne benn la ñaari xew-xew yi nga xam ne benn la